kër xaside yi daara Hizbut Tarqiyyah di tabax fii ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim amoon na gan Serigne Youssou Diop di jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah dikkoon doon xool si liggéey bi nga xam ne fekk na ko muy dox bu baax loolee nag bégloo ko lool ci fi nga xamante ni fii la ñu toll ci liggéey bi ak itam pëstéef bi ñu koy doxalee. liggéey Hizbut Tarqiyyah yaatu gi mu yaatu moo tax du ma def bis bu set ma ñëw fii mais dina am ay moment yoo xam ne damay ñëw contrôler di xool ndax amul benn blocage ndax documents yi boo ko jotee ñuy muy compte rendu yi lu mu baax foog ngay ñëw di gisal sa bopp door a mën a xam fu liggéey bi toll waaye daal am nañ satisfaction bu baax. di chantier boo xam ne lu bari ci riñ ci rëddoon ci plan yi tàmbali naa feeñ ba ñu di ko gis lu mel ni barab bi nga xam ne moom la ñu jagleel xalifa général des mourides naka noonu itam escalier yi jëm ci étage yi moom itam tàmbali nañ ko coffrer ba war koo liggéey muy fi nga xam ne mooy këru téere yi barab bi nga xam ne itam ab saal bu mag la te mbooloo mën faa daje ñu di fa waxtaan di fa yëkkati xasida ak lépp lu xeetoog moom itam waajal nañu fi nga xam ne fa la mbooloo may nekk ba balaa yàgg des na jot ci wàllu coulage bi di coulage boo xam ne sax jëwriñu daara ji mi ngi koy xaar lool tey xamle ne lépp loo xamante ni aju na ci wala lu ci jëm direction générale noppi na ngir ànd ceeg ñoom. bu yàggul rek ñu ngi leen doon wan di noppi ci sous-sol bi waaye tey jii boo xoolee rez-de-chaussée bi noppi nañ ci bay waajal fileeg jamono yu gàtt yaakaar naa ne def nañ tàmbali nañoo def commande alvéole yi muy les dalles alvéolaires nga xam ne suñ ko defee dañuy yéegalaat 2e étage 3e étage ngir mën a waajal pare la partie génie civil loolu nag rythme bi ni muy doxee baax na. muy tànku nemmiku yoo xamante ni may na lool jëwriñu daara ji mu xool liggéey bi fi mu toll ak ni nga xamante ni mooy takkute liggéeykat yi muy ingénieurs yi di chef de chantier yi ba ci ouvrier yi kenn ku ci nekk jaajëfal na la ci liggéey bi waaye nag jagleel ak cant mboolem membre daara Hizbut Tarqiyyah yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ci seen taxawaay. ñu ngi sant daal bu baax équipe bi yëpp te itam di santit daara Hizbut Tarqiyyah yi biir réew mi ak bitim réew ndax motivation bi ñu doon doxee ànd koog Sëñ Atou man de am naa lu ma leer ci yaqin ci ne Sëñ Tuubaa lañ ko seqal te xam nañ ne Sëñ Atou bu doon gis benn tey ji gisam dafa gën a neex ndax yàlla suñu borom dafa dogal ne képp ku am ngërëmal yàlla fa ngay ne ci say njoobaanu àjjana ci kaw suuf du am lu la fi ump kon la nga fi bàyyi woon muy liggéeyal Sëñ Tuubaa su gaa yi dollee farlu sa xol day gën a sedd da ngay gën a bëgg loolu nag maa ngi leen koy seereel di leen xamal ne biir réew mi bitim réew góor ñi ak jigéen ak mag ak ndaw tey jii dañoo yokk seen doxin. di liggéey boo xam ne ñi ngi ko dooree woon ci taxawaayu Serigne Atou Diagne muy wéy ci taxawaayu Serigne Youssou Diop mi nga xamante ni ginnaaw bu delloo njukkal jëwriñu daara ji Serigne Atou Diagne fas na yéene kem plan ak xalaat yi nga xam ne yëpp rëddoon na ko ba ñu door ko mu fas yéene ànd ko ba ñu jëmmal ko kem ni mu ko yéene woon.